Élection locale dana ci am bettel lan mo nara don bettel yene kay bi mi ngi ni ñi nga xamantene ji ñoy ndaw ñi bokku ci M23 nenañu 29 juin ci élection locale yoy dañuy voter contre Macky Sall manam dañuy voter sanction ngir Macky Sall ak ñi muy doxale ñom seen jëmi bop dañu ci andul nañu and ñun demat ci benen yene kay mudi journal bi nga xamne modi siwal yene kay xey nañu xamal ne élection locale yi ki nga xamne modi modi bo job ma nek ci kasso ba candidat la cey don le quotidien momit feelu ko ci yoy la wal xey ñu xamal ne élection locale 29 juin yi ku ci deug ñu ben ba neko massa modibo diop ma ca kasso ba candidat la ci don ci nan yene kay bi na ñu gaayam yi nga xamne ño taxal convergence autour de modibo ño ñew les mercredis de colabane ñu don def dañ koy indi bu ko defé mana samp seen beur mi nga xamantene ji modibo diop beur menen ci benen yene kay modi libération modu ndaw tayizan yene kay yu bari xeye nañu ko doore ko libération mi ñu xey xamal ne open press am ba dembul won li la fa yëkëti ne cadeau neena je vais bastonner gribordo dama koy duma wax ja daanu way ci observateur mom modu ndaw tayizan danel nako fa li la wax ci xet mu ñu ko observateur ci presse ba néna gribordo waxna deug xex du am sama digg ak mom dama koy corriger dama koy tek place am ñu fekk ko ci sunu lamb mom modou ndaw tayson mu nekkat encore ci gribordo akit li nga xamne mo tuké ci open press bobé modou ndaw tayson jital génération bul falé néna dama koy duma dama koy daan ñetti mbeur dongu ñoma daan ci lamb ji té ñom ñepp ku ci nekk degg nga roi des arènes momi le mbir lañu dess dem ci observateur waye gile yon dañuy wax ci ki nga xamne modi salbendom 7-4 bu mag bi salbendom mi wax ci lamb ji pap cheikh bi la yon dafa nekk
di dag sante ak njabotuk Alain Ndiaye gi mudi Aziz Ndiaye ak ki nga xamne moy Baye Ndiaye Salbe Ndom lim wax observateur li la néna Aziz Ndiaye néna ma tayzen la bëgg mu daan giri bordo mais waxam jojé dafa daanu rek Baye Ndiaye rek Aziz Ndiaye tontu ko tontul Baye Ndiaye modi Salbe Ndom na nopi ndax ñun xam nañu lamu nekké won ci punti ak lamu nekké won ci Africa Star pam ndax xam nga lam fa nekké won man kay bu leen mëndil ben wax xawma ci dara dama la laaj rek Diallo man xawma dara Ndiaye Ndiaye fekkew ma dara kon baxna Ndiaye man xawma dara bal ci nek jamm da bay soko door rek Ndiaye.